sama gars yi maa ngi leen ziar bala ma ñëw ci acte bu rafet bi nga xam ne El Hadj Ndiaye 2STV daf koo def damay dégg waa côté bële waa salte ci lekk alal juñ moomul salte ci xas ay gor salteel seen làmmiñ ci taqal ko lépp lu ay bakkaar ñoom la set di déranger nee nañ Bassirou Diomaye Faye ba mu ñëwee ba léegi 100 jours yi bilan bi mooy setal dañ leen ko salte ku yàgg a lekk alali jàmbur kuy lekk lu moomu kuy dunde lu xaraam maanaam kuy dunde lu setul koo xam ne sa làmmiñ setul kooku foo déggee set da ngay daw parce que da ngay jàpp ne yow la nga setlawul lool la ñuy bale si loolu la ñuy raxas El Hadj Ndiaye 2STV nag dafa def lu rafet wax dëgg yàlla man de bi fi Macky Sall jógee laa koy soog a xam lii may wax tamit waxuma ko ngir ay affaire fanatique wala dafa ñëw xam nga El Hadj Ndiaye ku ko xam ne ba léegi du passé mais teewul ko def acte bu rafet dinañ ko rafet El Hadj Ndiaye dafa mobiliser ay nitam ñu génn bokk ci setal El Hadj Ndiaye bokk ci ñi nga xam ne kenn tëjul sa ay comptam parce que lan dafa fay impôt ba mu mat wax dëgg yàlla ci côté boobu de moom modèle la ci xaw ma nag yeneen côté wasalaamaaleykum wa rahmatullah